xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di bokk ci parti bi di Pastef daal dinay tontu kii di Thiat bu Y'en a marre ginnaaw ba kookee génnee woon démb daal di wax que ne loi interprétative bi nga xam ne Amadou Ba moom la dugal biir assemblée nationale jëmale ko ci loi d'amnistie bi moom moo gën a garaaw ci loi carte bloquant bi nga xam ne Abdoulaye Wade amaloon na ko ci réewu Sénégal ci diggante l'an 2000 jàpp l'an 2012 waaye tamit kookee di Thiat bu Y'en a marre oo woon na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di jël ay responsabilités ma daal di cité wu au-dessus de la mêlée daal di fexe ba loi interprétative buñ na ma amal ci loi d'amnistie bi bu mu fi daal di amee si li ni mel nag kii di Guy Marius Sagna daal dinay tontu kookee di Thiat bu Y'en a marre kii di Guy Marius Sagna ne képp ku yëkkati ay kàddu daal di wax que ne loi carte bloquant bi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade di daan amal ci réew mi moom moo gën loi interprétative buñ na ma amal ci loi d'amnistie bi ne ku yëkkati kàddu yooyee lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yu nga yëkkati ay kàddu sos la li ngay wax du dëgg waaye tamit ne képp ku yëkkati kàddu yooyee da nga foog ne sénégalais yi seen xel yi dañoo paan duñu xalaat wala ay mala lañ ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi liñ dige woon ginnaaw bañ demee au pouvoir li ni mel lañ nekk di amal ndax ne ginnaaw ba président Macky Sall àndee woon loi d'amnistie biir assemblée nationale ñoom li ñu waxoon moom mooy que ne duñ daal di voté loi boobee bu fekkee ne dañ cee na ma baalaale ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal crime de sang te ne ak loi interprétative bi tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi amaloon crime de sang ak ñu leen yónni woon ñëpp dinañ leen daal di jugé daal di leen di jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.